Trio B Production. Tajulli si Mustafa teroy ko. Waaw waaw imam la man noona tajul na baax na te sàmm ay jukkoom ci mooy Bakar Jaw Fesene baku sangu samsu diine. waaw waaw Alhaji Babakar Jaw jërëjëf. waaw waaw gëmal le mbootu bay ba doom jëleer na Haji Ba Jaw mooy sa baay ne royati leen ko Ronkañ ya fer na jooyo tuñ Barham Jaw. Donom li doy na ñi sax si roy ko. waaw waaw xelam ma sell na te xol balaar xalaat yatim rafet na nañ safoo ko te yéene ak waxam jëfam du jooro. Man may ki wax li le te sellu leen ko. waaw waaw te yéene ak waxam jëfam du jooro man may ki wax lile te sellu leen ko Xelam ma sell na to xol ba leer na. Xelaat yatim rafet na nañ sa booko. waaw waaw alhamdu saltu boobe war na jaambe ka julli si Mustafa te roy ko Alhamdu santu bur bi war na jambe. Ta julli iti Mustafa te roy ko. waaw waaw fu non juge di bur di songu dina la jugu taxaw di fas ba ñëpp nangul ko Non juge di bur di songu diine. Bu jugu taxaw di fas ba ñëpp nangul ko. waaw waaw ronkañ ya fere na jooya tuñ Barham Jaw donom li war na wer na seet si leen ko Ronkañ ya fer na jooya tuñ Barham Jaw. Donom li doy na ñi sax si roy ko. waaw waaw ronkañ ya fere na jooya tuñ Barham Jaw donom li war na wer na seet si leen ko Ronkañ ya fer na jooya tuñ Barham Jaw. Donom li doy na ñi sax si roy ko. waaw waaw di ñaan si buur bi xam nga xit la muur la Amiin waay. balaa nu suuturam ba dug ñeeko Trio B Production.